assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen képp ku bëgg yàlla may ko bët yu leer nàññi gis bu set wicci du masa am problème mu bët ci ak dundam ba noppi xar kanamam day leer nàññ na teewlu waxtaan wi ba mu jeex tàkk mbokk yi secret bi nii rekk lay demee ginnaaw jullik farata gune muy après chacune des 5 prières ginnaaw jullik farata gune day jël lii rekk def ko wird nii la koy defee day jël loxo ndeyjooram su fekkee amu ci benn gàllankoor muy main droite bi waaye su amee gàllankoor ci loxo ndeyjoor bi mën naa jël loxo càmmooñ bi muy main gauche bi en tout cas daal loxoom lay jël daa di koy teg ci kaw ñaari bët yi mu daal di jàng lii may bëgg a wax day njëkk a jàng saaru fatiha ba mu jeex benn yoon muy une seule fois teg ci ayatul kursi ba mu jeex moom itam benn yoon muy une seule fois daal di ciy teg ñaan gi ñu teewlu ko bu baax u'iidu nuura basari bi nuurillahil ladhi laa yantafi'u ma waxaat ko u'iidu nuura basari bi nuurillahi lladi laa yantafi'u moom itam benn yoon muy une seule fois bu noppee nag mu teg ci turu yàlla wii di an-nuur day wax an-nuur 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 ñaata yoon 100 fois muy téeméeri yoon jeex na tàkk bu ko defee mu daal di koy ëf ci loxo ndeyjoor bi muy main droite bi su fekkee moom la utiliser bu main droite bi amee ngànt nag ba nga xam ne main gauche bi la utiliser mu ëf ko ci loxoom raay ko ci bët yi incha allahu rabbi lii képp ku saxal ginnaaw jullik farata gune bu fàttewul amul ngànt mu def ko bu soobee yàlla dina ko suturaal ba nga xam ne dina dund ba faatu du masa am ay bët yu lëndëm wala problème mu gis wala yenn feebari bët yu graaw yi kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon mbokk yi damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo jàngeen jëf wassalaam